asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma juróom-ñeenti fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratu Kahf ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma may jëf-jëf ju baax tey bàyyi lu ñu tere maa ngi lay ñaan nga defal ma sopp way ñàkk ñi te nga jéggal ma te yërëm ma allahumma inni as'aluka fi'lal xayraati wa tarkal munkaraat wa xubbal masaakini wa an taxfira li wa tarxamani xadiisu bis bi jëlef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon xadis bi muslim nettali na ko an abi hurayra radiyallahu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla alayya waahida sallallahu alayhi ashra rawahu muslim waxtu julli suba waxtu am na tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar gee 20h23 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h08 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñetti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin